الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ولامين كفيه ندي سانت نيب كيما مو داخ واخ لا بينا مامو يامول mu nga jur mu nga ñaka jur ne kuy dege ci lakk bob yow yaay xam ki de dafa bëggoon wax li mais mu ñu ko wax alhamdullilah ma ngi sant oustaa jam bi ma ko sant di ko gëreem yalla nako yalla bu di fat yalla xam lu gën ci mom yalla ko yalla bu ñu ñoo nekk fii ci kabila bi ñun ak moom ñu ñëpp boo gisee ñu xam kebe mii yàlla ak yonent moom ku ko santul sa caab mii wallay waxoo dara kon kebe ñu lay sant di la gërëm gudd fan bu rëy yàlla xam gudd fan fu muy toll yal na ko yàlla def yàlla moo xam lu gën ci yow yal na ko yàlla def sama wax du sori fii laa mën a yem ma ngi leen sant bu baax tànjee jii am cebe mii yombul mais ñun am nañ ko ñu amaatu ko kon ñu ngi koy sant di ko gëdal cebe yal na ko yàlla gudd fa cebe li nga bëgg yëpp si jaboot yal na ko yàlla def cebe ñu la wër bëri na cebe ñu la wër bëri na depuis daaw ma ngi gis fii dem naa Bañaka xam naa ay tolof moo tax miinoo ma mais bëggoon naa nga miinu ma comme oustaa jam li ma miine ndax borom xam naa ko mooy baay xadiba ilima xam na ma bu baax alhamdulilah kon ñi la war ñii may yàlla la yow rek nga mais yàlla may na la de sa ñaanu nangu na bu nangu la wallaay lii yëddub la ba mais li nga ñaan yàlla yàlla xam na ko amul tappale ci la salaatu wasalaam bu doon diinaan politique la diina bi dee ma mais yow nii cebe alhamdulilah sa diine bii buñ la waree nii wallaay amul tappale amul politique danga jànga bi mu mag te mu ñor ci yow ñun ñëpp ñu la war nii dégg la xam nañ lim lay wax yëpp ñor ñu dégguma olof mais yéen miy dégg olof xam ngeen li may wax lan la kabila bi yëpp ñu ngi leen ñaan di leen gërëm ah lii de am ko yomb mais ñun fii am nañ ko musuma dégg ñu ne cebe dem na Toulien dem na Gouldiou dem na Sadio dem na Bulfour xanaa mu tëfu ma mais dégguma ko mais tànjee am na ko on sant yàlla bu réew la Aliou Koudiaab ñu ngi lay sant yaay suñu kabila bi njiit bi ñu ngi lay sant bu baax mun maa lim lépp bu ma limee lépp juum ndax lax bi nga moomu comme li ma waxee dinaa ci juum bu booba ne ne ah kii de dafa bëggoon yow jéem wax ko la te munu ko te moom ma ko bu doon njoolaa moom mun naa wax fi bésu la alhamdulilah rabbil alamin ma ngi ñaan ñëpp mu def juróom ak santam wax neexul mun naa ci juum ma juumee ngeen mbaal ma alhamdulilah rabbil alamin bisimilah rahman rahim walhamdulilah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi din iyaka nabdu iyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayri al-maghdubi alayhim wala ad-dallin serigne cebe yàlla nga gudd fan yàlla may la wér yàlla may la wér jaboot yi yëpp di xurmati nabiyyi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.